الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له خبد الكتمان والهلن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi cellule communication bu daayira jamaatu ahibaa Cheikh Alassane dellu si waat ak yéen ci édition 2024 incha allahu taala di maagalu Serigne Darou Hassane mu dellu si waat ak yéen ci waajal ko dem ci dëkk yi nga xam ne bokk na ci dëkki Serigne Darou Hassane yi te njaboot gu nekk fa incha allahu taala ngir xamle ak yéen ci dëkk yooyu ngir ñu waajale ko maagalu Serigne Darou Hassane. xayran bi jaahil ladhi min najlihi alhasan. mbokk yi ba tey ci wàccaayu màggalu Serigne Darou Hassane bi ginnaaw bi ñu jógee Irada agsi nañ fii nag ci Daarul Bayda nga xam ne mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ne Serigne Mbaye Fallou Ndiaye sanc na ko ci atum 1955 muy Daarul Bayda waaye ñu fekk fii suñu waajur yi nga xam ne nag ñoom lañ fekk ci dëkk bi tey te seen i maam wala seen i waajur àndoon ci sancu dëkk boobu wala ginnaaw sax sancu dëkk bi muy Baye Mbaye Kanté ak Baye Baare Ndiaye ñoom ñu ay leeral ci sancug Daarul Bayda ak taxawaay yi nga xam ne Serigne Mbaye Fallou ak mag ñi ma àndaloon amoon nañ ko fii ci Daarul Bayda. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant te di leen masawu ci laaj bi ngeen di laaj maanaam dafay def loola bett lu nekk man la waaye nag am na lu ñu daan déggee ci mag ñi am na ci takk yooyu ba tey jàpp nañ ko am na ci loolu nag moom lu rëcc la maanaam sababu sanc bi. mën nañ ne biñ koy sanc ña nga xam ne ñoo doon jëwriñ ja nga xam ne ñooy ñi fi indi woon mbooloo mi ak ñi nga xam ne ñoo jiitu woon mbooloo mi mooy Serigne Ousseynou Kanté mooy sama waajur moom yàlla dogal na ne jamono yi ñuy sanc fii it moom fekk na booba sun borom dafa dogaloon mu nekkoon Taïf nekkoon ak Serigne Mbaye Fallou waaye nag Serigne Mbaye Fallou ma ngi ko jëlee woon Mbàkke bi mu ko jëlee Mbàkke indi ko ne ko dañ may sancloo ci Taïf maanaam Cheikh Moustapha dafa soxla maanaam ñu gàddaay te ñun gàddaay dellu bokku ca ñu bëggoon nag maanaam bu ñu sancee Taïf ma ànd ak ay mag ñu dër ay kilifa yu dëgër yoo xam ne maanaam heure boo xamee ne Cheikh Moustapha soññee na su boobaa ñu mën ma faa teewal léegi sabab sa loolu moo taxoon mu jëlee woon ko Mbàkke indi woon ko bi nga xamee ne yàlla dogal na ne dikk na it ñu mu tombeeg sancub Daaru Bayla bii ñu sanc war a sanc Daaru Bayla man fekk na bisub gaawu lañ ko sanc waaye man dimanche laa judd ñu sanc ko gaawu maanaam dañoo ñëw gaawu Seex Daaru juddu muy doomi Daam Kanté juddu bisub gaaw bi mu juddoo ci fajar bi bët sete lay ñëw fii bët set di dimanche ñu fanaan ci góor bi bët set di dimanche man ma juddu ma itam nga xam ne kon maanaam noonu lañ jilantee bi nga xamee ne yàlla dogal na sanc nañ ko lii baara wax maanaam ku mel ne sama baay ku mel ne Daam Kanté ku mel ne Baye Ousmane Wade ak Malick Ndiaye defe naa Baye Mbacke Samb ca sanc bala woon ànd ak Baye Mor Samb ak Baye Ndiaga Fall ak ku ñuy wax Fallou Ndiaye Fallou Ndiaye xuma Ibra Ndiaye defe naa mooy magi Baye Ndiaye Paq rakkam la kooku moo fi jëkk a sanc bi nga xamee ne yàlla dogal na ne sanc nañ fi yàlla dogal dëkk ba am aw tàngoor lool maanaam defe naa ki ñuy wax Ibra waaw sëñ Ibra waaw moom moo fi dikkoon moom mu ànd ak àll lool yendu ci kër gi gis maanaam junne yi di daw dawaan ci biir dëkk bi mu ne Serigne Mbaye fii nga sanc du sanc mu ne ko ndax lan mu ne ko xoolu ñuy daw mu ne ko waaye duñ laal ñëpp mu ne ko loolu daa wóoru ndax ëllëg ngàbb ay yaram moom di dàqeeg ñoom di leen duma ci ni ma déggee bi mu leen di duma ba mu yàgg mu ne sëñ Mbaye nañ toxu ndax man duma fi mën a toog damay dem te su ma fi demee buñ dellu si mën nañoo yàq léegi sabab soosu moo waral ñu toxoo foofu ñëw fii ñaari at lañ am fële waaw ñaari at lañ fa am bi ko ñetteel ñu ñëw fii ñetteel boobu nag defe naa buñ ko seetee ci la Baye Ndiaga mii ñëw ñaari ati dëkk bi la ñu wax moom Baye ma Binta Ba moom tam ci la ñëw moom fekkiwut sanc bu njëkk ba sanc bii la fekke
maanaam moom nag yëgoon na sanc bu njëkk ba nag bi ko sëñ Bay Fallou waxee nekk ma bint damay sanc ab dëkk fii ci boori Touba Bogo ci diggante maanaam booba Touba Bogo sax amagut boori ñaay la ko wax léegi dama bëgg nga sanc fa waaye nag dafa bari ay pël te yow ku dégg pël nga te it wolof ak i pël du ñuy jubu dong ak i pël du ñuy jubu te dama fa yóbbu ay dong te yow léegi mën ngaa wax ak donga yi mën ngaa wax ak pël yi sëñ Baye Binte mi ñu koy xelal Baye Binte dafa daw dem Njàmbur ma maat fa ñaari at ba mu fa maatee ñaari at toobeeg sanc bi la ñëw fii jóge bay laa ñëw fii ci sanc bi même fi dikkee nag yàlla dogal xam nga sëñ Baye moom du jàpp bàyyi moom moo woowaat comme dikk mu ne ko lii ma lay def loon digal la te maanaam da nga ne àllamtu nafsu te murit day jëfee ndigal gannaaw da nga ne maanaam àllamtu nafsu jébbal naa la sama bopp addina ak àllaaxira kon ba ma la digalee la ma la digal da nga ko war a def sabab soosu moo waral Baye Binte ñëw fii defe naa moog Baye Njaga ñaari ati dëkk bi ak ku ñuy wax Baye Mourou Fall sax defe naa am na moom itam magam ji ko fi jiitu woon wala rakkam Balla Diop mooy li ko fi jiitu woon maanaam sanc bii fii fële nag moom defe naa foofu la waroon a toll luy toll ci juróom-ñaari buntu kër daal yaakaar naa fi lay toll ndax maanaam booba li koy sabab maanaam mag ji maanaam sama baay bi mu dikkee dafa ànd ak ñaar dafa ànd ak Daam Kanté ànd ak yàgg béy xam nga loolu ñetti lañ koy daal di mën a boole Baye Mor Samb ak Baye Mbacke Samb Baye Ousmane Wade ak Malick Ndiaye boobu noonu lañ sance woon ak Baye Ndiaga Fall léegi noonu moo doon sanc bu njëkk booba biñ ko sancee nag bañ yàlla dogal ñu toxu si fii nag gannaaw bi nag la sanc bi door di continuer at demoon na sax ba mujj mu rànkoon lool waaye nag ba mu rànq it maanaam baaxu Serigne Cheikh Mariam Ndiaye mooy li nga xam ne moo fi delloo si at nit ñi ndax maanaam fii ñu nekk nii di biir kër gi tey jii sama baay moo ko daan béy ak tàndarma ma nga woon fee ak tocc fii demoon na ba benn néeg moo fi nekk ñaari néeg a fi nekkoon bu ci nekk ab càkkar la woon mujj na dafa tuddi néeg boobu kër gi dañ koy béy gerte wala ñu béy ko dugub wala ñu béy ko sëb boobu moom lañ ko daan def tàndarma gi fii it am na genn lëg gu fi daan nekk lëg gi allah kulli boo ko dàqee day daw del siyaat moom boo ko dàqee nii ci bëccëg bi jën soo it fi lay fanaan siyaat ginnaaw bu ñu xamee sancuk Daarul Bayda taxawaay am solo yi nga xam ne Serigne Bay Fallou amoon na ko fi waaye ginnaaw Serigne Bay Fallou tamit doomam ji nga xam ne moo ko wutu ci dëkk bii di Daarul Bayda di Serigne Cheikh Mariamou moom bi mu ñëwee taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la amee fii ci dëkk bii di Daarul Bayda. njëlbeenug sëñ Cheikh Mariamou waaw moom bi de ak njëlbeenam dafay jëkkoon di jaar rek di tukki yàlla dogal na it sama kër baay la daan wàcc kër Ousseynou Kanté su fa masaan wàcc ñaari bu fi jógee léeg-léeg day dem Touba Sorong kër maam Omar Adama wala mu dem Madina kër Baye Cheikh Fati ñaare fa la daan dem takk naa it ay yoon yoo xam ne benn bu ci nekk buy ñëw fasa koy indi fii moom sëñ Cheikh Mariam bu demee bay delluyaat it buy jàll it fasa koy jàllaleyaat man sant naa ko diggante feeg Touba Sorong sant naa ko diggante feeg Madina fu ci nekk booba buy dem damay topp ci gannaaw suñ demee ba wàccee man ma waraat ci fa su ñibbiseyaat mu nekk fi boobu sëncagut mu nekk fa ba yàlla dogal muy ñëw di sanc si jamono mi sanc si it fekk na yàlla dogal na defal nañ ko fi benn néeg boobu it kër gi kenn nekkagu fi maanaam booba ni ñuy def bu reer jotee kër gu nekk togg ab reeram nu indi ko fii ci biir kër gi su ko defee moom mu soonu nu toog fi wetam ñu di ko def booba sataba moo daan togg añ di ko indi moom waaye reer bi moom nii lañ ko daan toggee di ko indi kenn ku nekk togg sa ndab indi léeg-léeg bu ñu indee ndab yi mu ne ma xool ndab yi ñu wan ko ndab yi léeg-léeg nga gis ci mbët léeg-léeg nga gis ci mbuum léeg-léeg nga gis ci puloox lu ne daal maanaam baas yu mel noonu daal daa nga ko ci gis ñu di ko def ba yàlla dogal mu ñëw ba mu ñëwee bay sanc nag léegi mën naa ne fas wañ ko fi jëkk a jox maanaam ay baam la fi jëkkoon a yor dem ba mujj sëñ Mbàkke Madina moo ko jox ab jàkkeer ba moom la daan demee tool ba mujj doo ngay fare fële ca tool yi moom su xëyee suba buy dem tool ca daara ja la daan demee ji ñu takkaloon ko fa mu néeg suy dem day dox xaadim gi yenu bidoo bi topp ci moom bañ àgg ca daara ja buñ demee buñ yendoo ca daara ja ba ngoon jot léeg-léeg ñu takkal ko saretu mbaam mu ñibbisaat fii njëlbeenu sañcam moom nii la demee woon waaw njëlbeen ko moom metti woon na taroon na lool waaye nag maanaam xéewal moom bu lay dikkal rek fenn fu ne moom la fa la fi dikkalee. sëñ Bay bi fi
maanaam bàyyi woon na fi ay daara daara ya fii lañ nekkoon fii tool Baye ñuy wax tool Baye Ndiaye Paq bàyyi woon na fi yetti daara waaw maanaam Baye Amar Ndiaye booba defe naa moo fi nekkoon ak Abdou Sy ak defe naa ku ñuy wax Ndiaga Diop yaakaar naa ñii daara yu jëkk ya ñoom ñoo fa nekkoon booba daara yi sëñ Bay Fallou la woon waaw ñoom la fi sëñ Bay defoon waaw biñ jógee fii nag lañ jàll fële ca soowu ca tool ba amee bint baba foofa it yetti daara lañ fa doon booba moom nijaay Mbacke Seck moo doon seen jëwriñ nijaay Mbacke Seck ba mu fa nekkee ak Mbay Diop jën ak defe naa kenn ka di rëcc na ma ñett lañ woon waaw Dame Seck njimbi ñii ñooy ña nga xam ne ñoo ñëkkoon a nekk yoroon daara ya maanaam xeex ba njëkk a xeex ak pëli sax foofu lañ ko xeexee ca fële ca sowu waaw xeex boobu foofu lañ ko xeexee bañ ko xeexee ba yàlla dugal maanaam nag li ñu wax ci yëfi doonga ak pël rek dañu dàq pëli ba pëli daw mag ñi maanaam Baye Ndiaga Fall moom xeex boobu moom fi la ko fekk moom ak sama baay ñoom ñëpp fa la leen fekk ñoom waaye nag maanaam ñoom fa ñu xeexee ak fii dafa war a mat kilomètre tuuti ko manqué ñaari kilomètre ñoom awaa ñu di ko yëg fekk nañ pëli def nañ la ñuy def ba noppi dem waaw déggu na ba waaw bañ defee la ñuy def ba noppi nag dem nag gannaaw bi nag la ñuy door di sabablu yaan nag dikkaat continuer sanc boobu bañ fa jógee Madina lañ leen yóbbu ba ñu dem Madina juróom-yaari daara lañ fa nekk ñii moom am nañ ci ay seede yu leer nañ booba it sama nag yi bàyyi la ñuy takk di roñ daara ya di ko yóbboo foofu man booba mën a gumaa tekki naa yi bu baax waaye buñ dikkee buñ sëfee bagage bu baax rek dañuy bàyyi naa yi ma rocc sukk bi rocc balankaar bi na yi fanaane lekk ba samaan sa te ñu takkaat ñëwaat fii di roñ bagage yi ba niñ sañcee Madina waaw loolu moom lépp ci kib sëñ Bay Fall loolu moom waaw maanaam sëñ Cheikh Mariamu ay maanaam jël benn daaraam dafa fekk daara sëñ Bay Fall mu dugal ci daaraam ci biir daara ja booba ku ñu wax Samba Dieng Ali Fall Ibra Dieye Mbay Ba booba ñii dong yi la amoon ñeenti dong yi la amoon booba waaw sëñ Cheikh Mariamu waaye bi mu ko indee nag da ko dugal ci daara sëñ Bay Fall defe naa bu fekkee ne bay la it Ali Fall mooy ñi ko jëkk bayal Ali Fall bayal na ko fii moom te booba dong yaa ngi fii Ali Fall jóge na fii booba kër Baye Ndiaye Paq gii la nekk ba mu yàgg mu jóge kër Baye Ndiaye Paq dem fekki donge ca daara ja di xëy ci tool sëñ Cheikh Mariamu di ca gont waaye di ñibbi ci daara sëñ Bay Fall. naaw Serigne Cheikh Mariamu taxawaay am solo yi nga xam ne amal na ko fii ci dëkk bi di Darou Beyda xam naa kon dañuy ànd ak sëñ Bara Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de village bi mu dikkaat ak ñun ci Darou Beyda. dafa mel ni Darou Beyda moom sama baay bi mu jot village bi fekk na booba sëñ Bay nelaw na gannaaw sëñ Bay te doog di jot village bi Darou Beyda moom nag doogut ak sëñ Bay lu néew mu daal di mel ni ku tële dénk ma dox ba ak wax ja ndax moom yàlla da ko bind woon moom ñi mu wuti wax te man yàlla dama natooy wax loola mooy woon affaire bi yaakaar naa ànd na maa ma lu woon fukki at ak juróom-benn yoo xam ne mooy chef de village bi ma koy doxale yónneen fukki at ak juróom-benn yoo xam ne maa koy doxale yónneen moom doxatul Darou Beyda mi ngi bokkoon ci arrondissement bu Colobane la bokkoon ñu doon wuji Fatick mu metti lool waaye léegi ñu ngi sant lool kon jëlee Fatick indi nu Mbacké ñu sëñ Fallou Mbacké ñun moo ñu indi foofu sëñ Fallou Mbacké moom sëñ Mbacké soxna Lo moo dugal communauté bépp moo ko dugal département bu Mbacké ñu sant ñu ko ci sant lool ba loolu passé nag léegi biñ dikkee village su département bu Mbacké léegi ñu ngi bootu ci commune bu ñuy wax commune Taïf commune rurale Taïf la woon commune rurale Taïf moom la woon waaye léegi commune Taïf la léegi commune Taïf la dafa mel ni fii sëñ bi def na fi lu bare loo xam ne teg nañ ci bët ndax li fi njëkk a def ab teen boo xam ne teen bi defe naa ne at mi ubbee marché was at ma wala teen bi bënn ñëpp ne xéwal la ñëpp dañu marché ne xéwal la ndax ku doon rooti ñetti kilomètre di jukki 76 mètres boo amee teen boo xam ne mi ngi bënn sa gannaaw kër ak cant moo ca mën a topp bi loolu passé ñu dem ba mu jàgg léegi sëñ bi ci ndigalal sëñ Cheikh Mariamu
moo indi fi benn tuyau boo xam ne maa ngi ko jëlee Bayla juróom-ñaari kilomètre ak juróomi téeméeri mètre tuyau 110 sëñ Cheikh moo ko indi Daaru Bayla juróom-ñaari kilomètre ak juróomi téeméeri mètre ak yeneen ñaari kilomètres yoo xam ne tuyau 60 la ñaari kilomètres yoo xam ne tuyau 60 la mu tasaare ko fi mu jëm ci pële leen li dugg ci biir dëkk bi jàll loolu sëñ Cheikh la. 1994 xam naa jàpp ma date ba ci waaye mercredi lañ ko commencé gas fële àllarba lañ ko commencé gas tay Bayla xam naa fukki fan ak ñaar la am lépp sotti ba loolu passé fii daal seeni jafe-jafe moom moo di aw yoon moom soxla nañ ko aw yoon soxla nañ ko forage bi nga xam moo jóge woon Bayla doyatul tuyau bi jóge woon Bayla léegi yem si Daaru Bayla ba li ci bënn ci tuyau jege na téeméeri tuyau kon boobu tuyau dutu mën am ndox ab 110 la waaye li ci bënn ci tuyau ëpp na mën na téeméeri tuyau wala li ko manqué du bëri ndox moom soxla nañ xam naa sax demoon nañ ci ba dox ci dox bu sore si ndox waaye kal na xam nga lu ko kal na moom xamuñu lu ko kal waaye kal na ndax demoon nañ ba yaakaar ne moom forage bi avant 2022 dana circulé moom yaakaaroon nañ ko ndax lépp yemba na xamuñu ne lu ko kal moom ndax affaire buur moom xamuñu ko waaye la ko kal daal moom xamuñu ko waaye moom day na war daal ci googu fànn am ndox daal ak yoon ndax ku jaar fii nawet rek xam nga ne sëñ bi aw yoon yitteel na ko aw yoon ndax allah ku leen bu tawee ba am lu war a mat fukki fan ak juróom donc dañuy bay yoonu Bayla ba ñax saxatul ñu doon koy bay dañ koy bay allah kulli alin liñ koy bay dana jege fukki yoon ci at mi kon kooku aw yoon yitteel na ko fu ne nag joxe nañ ko fu ne dafay fekk na ñun mën nañu sukk waaye sunu lam yi moom sukkut sukk moom mën nañu ko def waaye sunu lam yi moom sukkut fu ñu ko war a wax rek wax nañ ko waaw loolu daal moom xamoon naa ko ci Daaru Bayla. Daarul Bayda ginnaaw sëñ Bay Fallo mi ko santoon waaye Serigne Cheikh Ndiaye Mariam mi nga xam ne borom bi dogal na moom ma fuutuwaat fii Daarul Bayda waaye nag Serigne Mbacke mi nga xam ne moo fuutu Serigne Cheikh taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko fi ndax waaye juróom Serigne Cheikh Mariam naaloon na fa naal yi am solo ba tàmbali woon fii jàkka ji ba liggéey bi sori woon moom Serigne Cheikh mu do dëddu nag wuy ci borom moom subhanahu wa taala waaye Serigne Mbacke mi nga xam ne moo fuutu moom bi mu ñëwee taxawaay yi am solo yi nga xam ne am na ko fii ci Daarul Bayda nga xam ne yitteem jëpp moo nekkoon àggale liggéey bu am solo boobu. maanaam sababu sooroot bi tey jii gannaaw yàlla mën nañ ne lépp ci mbale yi la déparé ndax ñun ñëpp boobu mooy suñu jiit ci sëñ bi mooy suñu jiit feneen moo fi taxawoon temm it doon loxol sëñ Cheikh Mariam taxaw temm it muy guddi muy bëccëg ba nga xam ne yàlla dafa dogal dañ doon bay àllarba booba di bay sunu daayira ba ne léegi dañuy wut jàkka ji nun ba ñuy xalaat nun ab seng lañ doon xalaat akum mbaar ba nga xamee ne yàlla dogal na ne dem nañ ba dajale lu war a toll ci juróom-ñaar fukki junni ñu ne juróom-ñaar fukki junni mën nañ ci am mbaar mu baax léegi yàlla dogal nu di ko yem-yemle ba sëñ Cheikh Mariam mu dëkku daan na waa baax na danaa woo Moustapha Fall mu woo Moustapha Fall dikk ci ñetti fan yi koor di bisu àllarba bi mu dikkee boobu ak nixmaa mi ngi fi sëñ bi toog ci nixmaa gi mu ne Moustapha ne jàkka yi nu ngeen ko bëggee ma ne comme daal bu ñu mënee am ñeenti mètre sëñ bi fottasu mu ñëw di wax ak Moustapha Fall la mu wax ak moom nag ñun xamuñu ko xam naa daal ba mu waxee wax a ba àggal daal la Moustapha Fall jóg nga bu kordam taxaw di natt ba àggal fi mu dëppoog sëñ bi mu nee sooroor bi dañ ko def ci biir sëñ bi ne ko déedéet jàkka ji bu dara nekk ci biir lu ngeen di defaat na defa nekkaat ci bitti loolu moo sabab lu werandaay bi nga xam ne moo wuri jàkka ji ñu door ci sampaat sooroor bi ba nga xamee ne yàlla dogal na ne ñu ngi départ ba ñu départ ba ci biir Moustapha Fall ci yëmi boppam jumaay Touba moom la photo indi ne ma nag ma ku bari pexe la ma ne kaa mënu ma te lu ko neexul mun tam ci dëkk bi waaye bés bu yégee ne lii xaalis bi ci war a dem mën naa wax ba mu kale ndax ma dafa gaaw a tiit jàmbaar loolu waaye dafa gaaw a tiit maanaam mu ne ma photo yi nag ma ko dencal bu ko ma gis bu mu gis plan bi ma denc photo denc plan bi ba mu àggal bés bu Moustapha dikkee jaar sama kër wala mu ñëw ba fi mu ñëwaat sama kër xoolaat plan bi ba mu àggal mu ñu départ bu ko mëlee ne Moustapha mu ne ko léegi mu àgg ne ma mëlee da nga koy nax ndax boo ko naxul ci lim xam rek
mën na laa kale waaye nag boo ko naxee mën naa ànd ak yow ba li nga bëgg nga am ko te benn coow du jub te fu mu soññee nit ñi daañu jub ñu continuer ca loola bu ñu accès ci maanaam kuulaasu jàkka ji wala ñu accès ci kuulaas suuf bi bu ndox manqué mu saxaxal mooy taal wataam dem bëgg a rooti fa wala mu dem Taïf bay laa rooti fa wala mu dem guy mbaam rooti fa lépp it maanaam amoon nañ jafe-jafe ndox lool booba waaye nag heure bu liggéey bi ñëwee moom jafe-jafe moom dana dañ ndax li koy dindi moom jaral na ko taal watam heure bu jot muy guddi muy bëccëg mu ànd ceeg nun ba nga xam ne yàlla dogal na dem nañ ñun ba xaw a néew doole ci sooroor bi defe naa sëñ bi door ci ba fekk na sax maanaam dañ ne ko woon teñ koo wax waa bitim réew mu ne déedéet gannaaw di ngeen ko tàmbali woon mbéy continuer leen seenu mbéy rek muy sëñ Mbàkke mii tey waaye bu ngeen ko yéenee maanaam la ngeen ciy bëgg a def yéen day mel ne day leen di réer waaye kon maanaam yéen continuer seen mbéy bañ demee ba yàgg nag la ko wax day rëb Tuubaa bi Mbay Jóob boobu mooy président bi muy door di dikkaat moom itam jëlaat liggéey ba àndaat ca ak ñun ba ni liggéey bi fee ba nañ accès tegee kii bu mujj ba lépp ñoo ma ko ànd maanaam jël benn gi sëñ Cheikh Mari mu ci jëmmi boppam it julli na di ci biir pax yi ndax booba gas nañ ko waaye dañoo bàyyi mbaar mi ci biir nga xam ne sëñ bi buy julli si day jéggi di dugg ci biir nu ànd ak moom di julli ci biir mbaar mi di julli ci biir mbaar mi di julli ci biir mbaar mi ba yàlla dogal moom mu jóge fi mu fi jógee ba mu demee ba kawe nag la ñuy door di génneyaat mbaar ma rocc ko teg ko ci bitti léegi door di continuer ak liggéey bi loolu daal moom lu ma ci jot a xam la moom waaw. jërëjëf mbokk yi lii la leen jëlale woon Daarul Bayda ci wàccaay maago sëñ Daarul Xasan gi ñu ngi leen jox di dajee beneen jotaay incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له خبد الكتمان والهلن